mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo bo voilà mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Senevision ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd mu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi ñu ngi ak Bara Diop ci téléphone bi Bara Diop nag nekk diwaan bu Diourbel jamono ji nag xam ngeen ne Diourbel coow lu rëy daal di fa woon juddu ginnaaw bu ngeen gisee woon mbaam yooyu nga xam ne kat génnoon na fa te askan wi yëpp di ko coow Bara mi nga xam ne nag moom moo jëndoon mbaam yooyu le ci turu entreprise am li olof di wax tungu ne du teew ñuy nataal Bara mi ngi ci ligne bi Bara ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay di siyaare bu baax sama sëriñ. di présenté wu rek. di wax ne maa ngi tudd Bara Diop. dëkk Diourbel quartier Médinatoul. te nekk nag ci conseil départemental bu Diourbel. di liggéey stade Elimane Fall bu Diourbel. waaw ma nekkoon nag jeune boo xam ne damaa àndoon ak samay morom. ñu tuddoon les jeunes de Médinatoul. doon tëgg ay làmb ak ay football ak yooyu noonu. bi ñu toogee ba xool ba xalaat ne ñun sunu li ñuy def nii am na rendement sax mais amut mujj. ñu ne kon nañ créé benn entreprise. entreprise bi ñu ko créé en 2010. 2016 la kay ji génn. ñu wut ci sunuy saret. ndax booba réalité Diourbel xam nga ne Diourbel fii ndox mu neex koo naan. ay saret mbaam ñoo la ko jaay. ku fi ambalit bu ñu ko bëggee tuur ay saret mbaam ñoo koy tuur. bi ma gars yi ne ma fan la ñuy jëlee ay moyens ma leen man am naa prêt banque. te mën naa faa jël benn prêt. bu ñu liggéeyee di fay suñuy nit. li ci des ñu koy verser ci banque bi. banque bi matalee xaalisam nañu soog a dem ak suñu bopp. ci laa dem banque la fa 2,250,000 francs. bi ma lebee 2,250,000 francs yooyu. ñu defar ci fukki saret. jënd ci fukki mbaam. defar ci ay lakos. ak li war a ànd ak saret mbaam yëpp. waaye après bi ñu dégg nag ne direction emploi. nee na ku créer emploi moom boo ñëwee moom mu compagnie la. ñu jox leen sunu agrément. bi ñu leen joxee sunu agrément ñoom ñu ne ñu. mën nañ leen a jàppale ci ñi di dawalal saret. maanaam bu lu nga leen di fay ñu fay leen 1/3 bi yéen ngeen fay leen 2/3. ñu d'accord ci convention boobu. ni ki ñaata ban montant par exemple. montant bi ba léegi nii xam naa ne ay 60 mille xaw ma 80 mille. léegi bu ngeen waree fay 60,000 emplois léegi ñoom nu ñu leen def. ñoom ñu ngi may fay 25,000 francs. bu ma waree fay 50,000 francs ñoom ñu jox ma 20,000 francs par personne. loolu laa signé ak ñoom convention. léegi 30,000 yi mot li 50,000 yi entreprise bi moo koy fay. su ko entreprise bi fayee ba pare nag soo koy verser ji liy def ci banque bi. banque bi li ñu signé ak ñoom mooy 5 ans ñu fay ci 2,250,000. durant 5 ans. durant 5 ans. mais fi may waxee yow nii amaguñ 50 adhérés. ba fi may waxee yow nii amaguñ 50 maisons yu adhéré. saret yi maa leen di dawal coow yëpp amagu leen juróom fukki kër yoo xam ne nii juróom fukki kër yoo xam ne nii adhéré nañ bindu këyit yaa ngi nii bu doon vidéo nga ma jël ma wala liste bi. coow li noonu la demee. ba pare xale yi nga xam ne ñoo engagé woon di liggéey. ay jeunes la yoo xam ne dañu doon ambulant ñenn ñi ngi nekkoon fële de Kolda. dëkk ca biir ko bañ ko déggee daw ñëw. biñ ñëwee ñoom ñu ne ñoom dañuy engagé woon pour jël ci saret yi yor ci saret yi. parce que xool nañ Kolda mën nañ faa def 2 mois duñu am 50,000. kon bu ñu mënee toog Diourbel am 50,000 ñoom nangu nañoo liggéey ci loolu. ñooñu ma leen kon man pare naa man tamit pour ànd ak yéen liggéey. ak képp ku ñu mën a jàppale ci liggéey bi. noonu la yëf yi demee. léegi lan moo ci dugal turu président Macky Sall turu ministre de l'emploi directeur de l'emploi ba nga xam ne ñu bari dañ naan mbaami Macky Sall yi. waaw mbaami xam nga loolu moom politiciens yi ñoo koy wax. waaye gis nga man bi ma defee loolu ba noppi. dama ko bokk sama moroomi góor. bokk koog waa Njaareem bokk koog waa kër gu mag rawat sama waa quartier. te affaire mbooloo la ma leen daa leen def benn cérémonie. pour ma leeral li nga xam ne nii moom la ñu def ci xaalis bi ñu jëli woon. looloo sababu cérémonie bi voilà looloo waral cérémonie bi mbooloo boo ànd ñoom lépp xaalis soo ci dépensé pare da nga koo war a leeral. affaire bi suma buntu kër laa ko defee. boobu ñu ko defee mooy suñu buntu kër parce que boobu noonu mu ñu nekk fa lañ àbb def saret yi ak mbaam yi.
moo waral coow leeral boobu ma leeral nag man maa ci remercier waale ministre de l'emploi ak direction bi. ci participation bi ñu di waaw ci participation bi. loolu moo indi coow. ok. voilà loolu mooy wax. ok léegi mbaam yi maanaam ministre de l'emploi ak yooyu seen appui gi ñu leen appuyé ñoom lan moo ci nekk seen intérêt. ñoom li ci nekk seen intérêt mooy li ma yaakaar. mooy créer emploi bi ñu def ci jeune ñaar fukki ndaw yi ak ñeent ñi liggéey ci entreprise pour ñu gunge leen ñu bañ a découragé xanaa ñoom loolu moo ci seen intérêt. ok moom ko ñoom état dafa jóg pour créer emploi. suñ yéegee ne maa ngi créer loolu te man maa jàpp. man yaakaar naa loolu moo tax ñoom ndaw dugg ci pour jàppale ma ci loolu. ok waaw léegi am na ñenn ñoo xam ne it ñi ngi contesté comme di gisee ne 24 jeunes yi wala 24 mbaam wala jour 24 bi ngeen xam ne ci doon ngeen ci amal cérémonie bi ak buñ ko comparé ak 2024 ñu ne lu bari dafa laxasu ci biir loolu loo ciy tontu. waaw li ma ciy tontu mooy man xëy na ñi xam ne dañoo laxasu ñoom ñoo xam ne te laxasu. xam nga man jànguma. awma benn diplôme. du certificat ay certificat théâtre la am. dégg nga ak sama permis de conduire. te jàpp naa théâtre bi man sama jëm bopp. maa ngi remercier maa ngi ñaanal yàlla sama patron sama xarit sama mag. bàyyi ili yàlla fëgg boppam. gis nga fi mujj. gis nga fi bàyyi pal mujj. gis nga sunu patron bi nga xam ne moo jiite woon Arcos fi mujj. man xalaat naa ne man foofa it balaa bu ma toppee théâtre bi ba màggat foofu laay mujj. moo tax ma ne man naa créé loo xam ne ëllëg si bu ma dee bàyyi ko samay doom. bàyyi ko sama jeunesse su koy. ñu am ci la ñu jàpp. keneen nag koo xam ne yow bind nga ci loo xam ne nii yaa ci bind sa bopp. loola man baara man xawuma ko parce que man du ma lire journal xanaa télévision laay def. ok voilà man daal dama ko def ngir sunu waa dëkk gis ci seen bopp. réalité njaay leen saretu mbaam la. moo ñuy jaay ndox ñuy naan. mooy tonn suñuy mbali. mairie commune bi am na oto. mais am na ruq yoo xam ne mënu faa dem parce que Diourbel daa bëri suuf. ñun looloo tax ñu dugg ci lii. te créer suñuy mbaam. créer suñu emploi. mbaam mu ne wala saret bu ne ñaata la coûté. waaw mbaam mu ne saret bu nekk ñu ngi coûté bi doon 140. soo àndee ak mbaam mi quoi. léegi soo àndee ak mbaam mi mi ngi nekk 170 000 parce que mbaam yi 80 000 yi 40 000 laa ko jëndee yi 50 000 yi 35. mais saret yi moom benn bu ci nekk 140 000 laa ko liggéey. waaw ak boo ko boolee nag ak mbaam mi ak noxore bi yëpp dana ma jënd 200 000 yu manqué. jeunes yi ciy liggéey nooy liggéey ak ñoom seen ay parents da ngay daje ak ñoom ci mbedd mi rek kaay leen ñu liggéey wala seen ay parents ànd nañ ci liggéey. ñu dawal jeune bu ci bëgg a liggéey. da ngay indi sa photocopie carte d'identité. def ci sa numéro téléphone. soo dikkee ñu toog waxtaan ñu ne la ñun condition bii lañ bëgg a liggéey. mooy altine dana ramasser mbalit yi ci dëkk bi. mbaam mi noppalu talaata. bu àllarba mbaam mi jugaat dem ramasser waat yeneen mbalit yi. noppalu alxamis. bu ajjuma mbalit mi ñu jëlaat mbalit mi dimanche ak samedi vétérinaire bi ñëw visiter mbaam mi. xool seen wér-gu-yaram parce que mbaam yi bàyyi wuñ leen ñuy taxawal dañ leen a yar. yeew leen ci génn kër di leen jox lekk di leen jox naan. di wut seen wér-gu-yaram di leen saytu it aussi. waaw loolu lañ def ci mbaam yi. ok léegi coow lii bi mu jógee ak yooyu ndax ministre de l'emploi amul nen nu mu ko gisee wala yooyu sa digg ak moom. wax dëgg yàlla ba léegi wowuñu ma. jotuma ministre de l'emploi jotuma directeur de l'emploi. réaction yi daal maa ngi koy dégg ci télé yeeg rajo yeeg yooyu ku ma wooy ma def ak yow nii ma def ak yow. ok leeral parce que li may def xam naa ko maîtriser naa sama yëf la maa ko di defal saa bopp. ok ni Jean ni Paul nag lépp man maa ko def man baara moo tax bu ma nit woo dinaa la wax lii ma la wax nii. ok est-ce que jàppoo ne sa première communication kii bi si première lancement bi jour lancement bi. communication bi nga communiqué est-ce que jàppoo ne peut-être moo desee leer ba indi lii lépp. waaw loolu d'accord na parce que bi ma nee maa ngi sant directeur de l'emploi ak ministre de l'emploi Dame Diop. peut-être loolu mën naa indi problème bi. waaw d'accord naa ci loolu ba tey loolu mën naa am mu indi problème waaye dama yaakaar ne. nit su ne la dinaa la dimbali ci li ngay def. man jàpp naa ne am nga droit nga sant ko gërëm ko. ndax wax dëgg yàlla ñun bu ñu xamee direction emploi ba ñu xam ne
direction emploi day dimbali jeune. ñun léegi lañ ko soxla. ok kon. ka nekk aussi 2020 laa ko defar. 2020 depuis 2020. laa defaroon saret yi denc ko bi ma amagul ay mbaam moo taxoon génnewu ma woon saret. xam nga li ma la wax. waaw. voilà bi ma demaatee ba pare bi xaajaat laa ko defaat ronge. damaa ronge waat kii bi saret bi. pour mën a jënd ay mbaam. ok. waaw. d'accord yow da nga jàpp ne Diourbel foofu dafa am ñu la fi xeex wala. bon loolu sax moo am. loolu moo am. li am mooy dafa am ñoo xam dañ fay nekk. dóoruñu fayiwuñ. demuñu dikkuñu. te lu fa waay def ñu sabot. waaye nag man sant naa yàlla ndax li tax ma sant yàlla mooy biñ ñu sabotee ba wax ñu mbaam yi ñu yor mbaam. booyee dañoo am courage su gën a yor mbaam yi. ok te it booy ku ci ne yor nga jabar ak doom. ñu ñaan ay booy ñi ciy liggéey. ku ci nekk yor nga sa jabar yor sa doom. doonoon ab ambulant boo xam ne ngay wër di ambulant yoroo woon. ok. loolu noonu la. ok léegi yow ci entreprise bi créé ci côté mbaam mi nga fas yéene yam wala am nga yeneen idée yu bokk. déedéet yemuñu ci entreprise parce que 10 ponk moo ci nekk. c'est-à-dire dañoo xooloon ne réalité Diourbel bi mooy problème mal. ci Diourbel. malgré maire bi jàmbaar la. waaye am na ruq yoo xam ne mënu faa dem. soo jaaroon ci mbedd yi kër gu mag yi baa nga jaar ci mbedd yi kër Cheikh yi baa kër Baye Laay. da ngay fekk ñuy gas mbalit yi ci buntu kër yi di ko suul. baa ñu koy gas ci ginnaaw kër yi di ko suul. loolu moo ñu gën a motivé ba nañu kon nañu wuti saret. ci kër gu nekk di participer 1500 francs par mois. ñu koy ramasser di leen di ko tuuri. ok. loolu moo ñu motivé pour ñu def saret. d'accord kon Bara ñi ngi lay gërëm di la bàyyi nga tàggatoo looy dolli ci kàddu yi. waaw li ma ci dolli rek mooy maa ngi tàllal loxo Sénégal bi. xeebu ma kenn képp ku ma mën a dimbale. képp ma am lu gën saret. baa ñu am lu gën saret mbaam yi baa nga mën ñoo yokkal saret mbaam yi. ñoo ngi lay tàllal loxo. ñun daal li ñu bëgg mooy ay ndaw lañ nekk biir njaareem. bëgg a daan suñu doole. bëgg am luñ tëralee suñuy waajur ak suñu njaboot. loolu daal lañ tàllal loxo waa Sénégal yëpp xeebuñu ci kenn nag. voilà loolu laa moom la may wax jërëjëf. ok kon Bara ñu ngi lay gërëm ci nangu gi ànd ak ñun di la jaajëfal bu baax aussi tamit ci leeral yi. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.